ñu dem déglu ji li nga xam ne Pape Ndiaye bu Walfadjri wax na ko nee na lan moo tax ku génn wax dara rek ñu ne Ousmane Sonko lay waxal nee na loolu du yoon te ñun gis nañ fi Oustaz Thieb ak Ndiaye Touba ak Lamine Daaru génn nañ wax seeni wax tudduñu tur ñu jàpp leen ñu ne Bassirou Diomaye Faye la ñuy waxal pourtant ñëpp a xam nañ ne moom la ñuy waxal mais ku wax ak Ousmane Sonko tamit boo tuddul turam dañuy xam ne moom ngay waxal sama gars ñu seetaani vidéo bi après ñëwaat léegi. vendredi bii passé toogoon nañ fii di wax ci dossier Ndiaga Seck. Cheikh Bara Ndiaye génn na damay fen te pourtant man tudduma ko. tudduma leader am. tudduma waa partem waxuma sax ci politique ci justice bi ñu ma xamee laa toog di wax mu ne la may wax du dëgg. et pourtant vendredi passé bëri na ay dossiers yu ma wax naa ci dossier ñoom Nabou Leye ak Aziz Dabala. wax naa ci dossier nu mu tuddati Ndella Madior ak yeneen wax ci dossier Ndiaga Seck waaye léegi lan moo tax mu robu yooyu yëpp simple dossiers yëpp ñëw exclusivement ci dossier Ndiaga Seck ne li ma ci wax du dëgg ne damay fen te pourtant damay fen bi ma wax su ma ko delloo woon coow li na kur su boobaa moom mi ma ko wax kenn du wax ak moom de waaye man mi ko delloo bu boobaa la ñuy toog ne dañ may yedd waaye ndokk ba man su may tontu nit Ramata. ay fee laa lay tontu ak ay argument mais pas insolence man yarewuñ ma mooy tontonteeg saaga samay moroomu papa ak di yëgati kàddu gu ñagas di leen ko teg donc man démarche de paranoïa boobu noonu man laa comprendre gis nga exemple yi ma jox tey jii nii defal benn vidéo nga ne am na benn ancien premier ministre day jamono yi muy nekk en service def na dara su boobaa ñu génn ne seen leader ngay waxal Sénégal yaa combien d'anciens premier ministre Mame Madior Boye ngi fi. Idrissa Seck a ngi fi Souleymane Ndéné Ndiaye a ngi fi Cheikh Hadjibou Soumaré ngi fi ak kan bëri na mais xoolal ngir yàlla fait l'expérience defal vidéo nga ni am na benn ancien premier ministre jamono ba muy nekk lii la woon les partisans des autres anciens ministres doo dégg kenn ku ci wax mais su boobaa ñoom seen bopp ñoom ñooy génn ne seen leader ngay waxal en fait damay laajte de damaa comprendre doxin bi moo tax may laajte qu'est-ce qui explique cette paranoïa bi gagné waa passé ba nga xam ne loo wax ñu jàpp ni seen leader ngay waxal même boo tuddul tur ñu jàpp ni ñoom ngay waxal man loolu rek laa bëgg a comprendre ku ma ko expliquer rek ba ma comprendre rek ma jël damaa comprendre damaa xamul di laaj lan moo waral lii xoolal exemple yi ma la fi yi may cité yëpp donc je ne comprends pas Pape Cheikh Diallo ci boppam li ëpp ci tuuma yi ñu koy toppee ancienne loi bi terew ko en ce qui concerne dossier Pape Cheikh Diallo ak ñi ñu ci doon jàpp ak ñi ñu ci dégg ñëpp information yi génnoon enquête préliminaire yi yëpp dëgg la li génnoon yëpp dëgg la képp ku ñu bindoon ne enquête préliminaire da ngaa avoué woon yaa fa avoué ñu bind ko nga ñëw fii changer version lañ fa bindoon yëpp dëgg la loolu moom dama la koy wax tout de suite balaa dara di xew benn bi ci toog mooy le problème des vidéos ñaari mbir moo ci am benn bi mooy ndax vidéo bi yow mi ñu jàpp lañ ci gis ngay sëy wala yeneen góor lañ ci gis ngay sëy deuxièmement ni oustaz yi di wutee ci masala juriste noonu la ñuy wutee am na juriste yu ne le délit d'acte contre nature est un délit instantané boo xam ne il faut que ñu jàpp la fekk la flagrant délit nga koy def pour que ñu mën la ci poursuivre am yeneen juristes yu ne déedéet même l'existence d'une vidéo bu ñu la ci gisee rek loolu mën nañ la cee topp mais toujours est-il que bon en renvoyé nañ leen en procès juge bi mooy ki nga xamante ne moom mooy tranché léegi nag loolu mooy question bi vidéo yi ñu gis seen téléphone ndax ñoom ñu jàpp lañ ci gis ñuy sëy wala yeneen góor lañ fa gis seeni vidéo ñuy sëy loolu moom interrogation la yaakaar naan équation bu ñu ko résoudre dinañu tontu leneen ak leneen lu baree bare beneen bi ci topp. oui. xam nga juge bi dafa ne aw ma preuve. mais neewul diw mii du góor jigéen. exactement foofu laa bëggoon ñëw sax. loolu aussi beneen jàngat la buñ ci def mais man bunt boobu du ma ci bëgg dugg parce que sénégalais dañoo doy waar. ñoom xamuñu ko justice setal c'est-à-dire que moo tax sànq ma ne la quelle que soit interprétation bi ñu mën a def ci décision bi. au finish setal nañ leen mais juge bi dafa ne aw ma preuve. waxuma góor jigéen ngeen waxuma du ngeen góor jigéen mais daal aw ma ay preuve loolu la wax te à chaque fois boo gisee dossier ñëw ñu ne la loolu moom retenir ko saa yuy dossier ñëw ñu ne la insuffisance de preuve ça veut dire que la ñuy toppee nit ki loi bi terew ko te ancienne loi bi terewul nga doon góor jigéen terewul ay góor a góor di envoyé ay message d'amour terewul mariage homosexuel parce que la jurisprudence de 2011 mi ngi fi. donc ancienne loi bi moom mooy poser problème bu doon li leer ba leer mooy gis nga Pape Cheikh bu doon ci loi bu bees bi lañ leen di atte kon ñii am non-lieu yëpp duñu am non-lieu. kenn du génn. waaw sauf bu du am en dehors ñi nga xamante ne prescription moo tax ñu libéré leen. ñii am non-lieu yëpp duñu am non-lieu. xam nga juge bi 2 raisons la sukkandiku ba may 28 non-lieu muy insuffisance de charge ak prescription. mais mënoon na ci dolli une 3e raison boo xam ne xam naa da ko bàyyi ak beneen juge bi leen di àtte te bu ñu demee foofu noonu 71 yi dem mënta ñàkk ñu am ñooñ fa setalaat. ban mooy 3e raison bi. mais 3e raison bi mooy le fait que ñii ancienne loi bi ñu leen di àttee lu ëpp ci li ñu leen di toppee ancienne loi bi terew ko xam nga loolu maa ngi la koy wax maa ngi ciy insister rek. Pape Cheikh Diallo ci boppam
li ëpp ci tuuma yi ñu koy toppee ancienne loi bi terew ko je ne dis pas qu'il est innocent de. xam gars yi da ngay waxee fii ñu déggee fee waxuma il est innocent de dama ne lu ëpp ci mbir yi ñu koy tuumaal ancienne loi bi terew ko te mboolem dossier bi 99 personnes yi ñu ci placé woon sous mandat de dépôt tuuma yi ñu leen doon toppee xam nga bari na. oui. mise en danger de la vie d'autrui. Transmission volontaire de VIH association de malfaiteurs xaw ma lan drogue affaire yooyu tuuma yu bëri woon na. bi ci gënoon a garaaw nga xamante ne moo ci gënoon a diis daan juge bi teggi na ko teg ko na le donc ce délit a été extirpé du dossier. Voilà donc bëri na daal ay décision bi juge bi jël bëri na daal ay interprétation yu mais pour man vraiment juge d'instruction bi moom lii la ñuy xaar ci moom mu am une liberté d'appréciation par rapport ak faits yi nga xam ne soumettre nañ ko pour mu def. du foofu xam nga problème bi fan la. ci loi bi ñuy attee gars yi loolooy problème bi li leer ba leer mooy bu doon ci loi bu bees bi la ñu leen di attee parce que ba xam fàttalikul bañ leen di jàpp fekkagul woon ñuy voté loi bu bees bi. bu doon ci loi bu bees bi la kenn du ci ñoom du rëcc mais le fait que ñu leen di attee ci ancienne loi bi mooy indi problème parce que ancienne loi bi tuuma yi ñu leen di toppee yëpp figure-toi que ancienne loi bi lenn képp la ci tere la ci mën a topp lañ ci mën a topp muy acte contre nature te ci biir acte contre nature bi ci ñoom personnes yi est-ce que am na kuñ ci fekk flagrant délit ngay say est-ce que am na ci je m'interroge bu fekkente ne amu ci ça sera difficile. waaw loolu daal moom mooy cas bi quoi. moo tax man des dossiers similaires man dara du ma bett ñu dem procès ñu setal 71 yëpp du ma bett balaa ñu fa yegg ñu ordonné liberté provisoire ci ñi ci gën a siiw du ma bett mais lever mandat de dépôt du ma bett libération d'office du ma bett dégg nga maam bon libération d'office sax peut-être wees na mais nu mu tuddati annulation procédure ak liberté provisoire ñaari mbir yooyu noonu moom man dara du ma ci bett. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo bi abonné leen di like di partager tey Pape Ndiaye la ne indiloon tey déglu ngeen li nga xam ne loolu la wax ci dossier ñoom Pape Cheikh Diallo bi ak li nga xam ne loolu la wax Cheikh Bara Ndiaye sama gars yi balaa may continuer nag dama leen di ñaan bu baax a baax nag ngeen di abonné di like di partager waaw Pape Ndiaye nag xam ngeen ne ay temps bi Pastef nekk ci opposition bi mu ngi doon waxaat Macky Sall chaque jour mu koy attaqué ba mu yàgg mu ne léegi mu commencé tourner bal yi jëmalee ko ci beneen côté bu gaa comme jëmalee ko ci waa Pastef dama yàgg gars yi dañ ko attaqué woon si loolu nag gars yi dañoo attaqué woon Pape Ndiaye ci loolu noonu ba mu jël pause xaw ma ñaata mois xaw ma dañ ko firgo woon xaw ma daal nu mu demee woon noonu mais gëjoon na def émission daal xam naa dañ ko àttu mais après tey jii ni mu ñëw naan day jéem a attaqué Ousmane Sonko quoi. waxuma sax ay wax Cheikh Bara Ndiaye mosul wax ne Pape Ndiaye day fen quoi nee na du tontenteeg moromu baayam quoi te lu ma leer mooy Pape Ndiaye moom ak Cheikh Bara Ndiaye Pape Ndiaye moom ak Cheikh Bara loolu moom leer na mu quoi Cheikh Bara boo gisee nii da ngay yaakaar ne man lu quoi mais du mag sama gars yi temps yi nag gis naa muy jéem a attaqué waa Pastef gis naa mu leen di jéem a attaqué bu baax a baax benn jour maa ngi dégg mu naan instant bii nii bu yeboo Ousmane Sonko na wut plan B quoi loolu lay jéem a dugal ci xelu nit ñi quoi xam ngeen genre journaliste yi moom manipulation la ñuy def comme TFM niñ koy defee Sen TV moom ay dof lañ moom ay dof lañ ñooñu moom manipuler wuñ ay waxi dof ak ay fen kese lañ fa nekkee waaw TFM moom ci ay manipulation yu métti seetaan ngeen jàkkaarloo démb déglu ngeen ñoom ñëpp li nga xam ne wax nañ ko ci Ousmane Sonko démb daal vendredi Ousmane Sonko la woon quoi vendredi Maïmouna Ndour Faye nekk 7TV invité Khalifa Sall muy dal ci kaw Ousmane Sonko émission jàkkaarloo ci TFM ñuy dal ci kaw Ousmane Sonko ndumbelaan ci Sen TV ñuy démb daal laa la wax nii journée Ousmane Sonko la ko gars yi defoon quoi journée attaqué Ousmane Sonko moom la ko gars yi defoon quoi waaw di manipuler rek di fen di dajale lu nekk ñuy yàq ko Ousmane Sonko ci lu bon waaye tey nag jegem ci Pape Ndiaye la ñuy wax ñuy yemagum ci Pape Ndiaye bu beneen vidéo bi di ñëw danaa yaatal quoi indi ci ay firndeel yu leer naa ñu ne démb journée Ousmane Sonko la ko gars yi waroon tuddee quoi waaw muy ñetti média yooyu noonu ak Public SN xaw ma ñooñu moom ay dof lañ noonu la fa demee Pape Ndiaye daal mu ngi jéem a dugal ci xelu nit ñi ne Ousmane Sonko mënul nekk candidat 2029 loolu la Pape Ndiaye di jéem a jeu boobu noonu xam naa dañ ko jox quoi teg ci tamit dégg naa mu naan lan moo tax ku génn attaqué benn leader rek ñu ne Ousmane Sonko la ku génn wax dara rek ñu ne Ousmane Sonko lay waxal ñun defuñu jëne jàppuñu boo taxawoon fii di wax ak Bassirou Diomaye Faye boo tuddul turam sax danañ xam ne lan moo tax ñu jàpp ñoom Lamine Daaro Pape Ndiaye ñoom Lamine Daaro Ndiaye Touba lan moo tax ñu jàpp leen pourtant tudduñu tur mais ñëpp xam nañ ni Bassirou Diomaye Faye la ñuy waxal
xam nañ loolu kon yow boo tuddul tur tamit dinañ xam ki ngay waxal noonu la demee fii loolu du jàll de ak ñun manipulation boobu noonu ngeen war a bàyyi ak seen fen yooyu noonu ngeen war a bàyyi quoi boo génnee wax say wax xam nañ ki ngay waxal même boo tuddul turam xam nañ ki ngay waxal bu nekkul woon loolu noonu kenn du jàpp làmmeñu daaru ndax tuddul turu Bassirou Diomaye Faye Oustaz Thieb tuddul turu Bassirou Diomaye Faye te ñoo ngi noonu ñu naan dañoo génn di xotti ormay Bassirou Diomaye Faye moo tax ñu jàppale pourtant tudduñu tur ba léegi nii mais ñun ñi nga xam ne sax ñoo far bokk Pastef xam nañ ne Diomaye la ñuy waxal loolu moom dafa leer kon boo waxee say wax tuddoo tur tamit ki ngay waxal ñun dinañ xam ki ngay waxal waaw sa manipulation bu métti bi di nga nekkee daal war nga ko bàyyi quoi war nga ko bàyyi di jéem a dugal nit ci xelu nit ñi ne Ousmane Sonko mënul nekk candidat 2029 sa affaire teel na trop 2029 des na 3 ans xaw ma des na trop waaw ñun nag ñoo ngi focus rek di xool waaw képp koo xam ne daal day toog di jéem a saltel dooru Ousmane Sonko wala muy jéem a taasal candidature am ci élection bii di ñëw nii dañuy dal sa kaw loolu moom dafa leer bëgg naa leen gars yi abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo